lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV ñu ngi leen di dellu si di leen nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey nag fii ngeen nu seen mooy bayti nag buñ koy wax moo nekk fii ci Daaru Xuddoos nag dafa nekk kër goo xamante ni kërug Serigne Touba la woon. kër gii moo nekkoon kër Serigne Touba jàpp naa ne tey jii lañ leen bëgg xamale kër gii nga xam ne moo nekk fii tamit ni tax ñu bëgg leen ko xamale mooy néeg bi ngeen gis ci sunu ginnaaw dafa am taarix ci yoonu murit dafa doon nag boo xam ne dafa am histoire tey jii nag foofu lañ leen bëgg a xamale suñ fa jógee dinañ dem ci jàkka jee nga xam ne mooy jàkkay Daaru Xuddoos tan koy wax jàkkay Sëñ Mbàkke Madina incha allah yooyu yëpp danañ leen ko leeral la fa xewoon ak yi nga xam ne moo fi aw yëpp dinañ leen xewal kon dañuy woo Sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane mi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko mu bokk fii ci Daaru Xuddoos xamal nu lan mooy néeg bi xamal nu tamit solo si ak Sëñ Touba nan la fi nekkaloon Sëñ Ahmadou ñu ngi lay dalal fii ci Tanim TV bëgg incha allahu rabbi ñu xamal nu fii ñu nekk nii mooy fan Sëñ Ahmadou ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel ci weeru tedd bi. bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakat Cheikhil Khadim bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñ borom doon li koo taxaw doon li koo aar ba li mu yéene suñ borom def ci lu kawe njortam di ziar bu baax kilifa ak barab bi di sëriñ Ahmadul Muxtaar nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñaan suñ borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam ak kib sëriñ Tuubaa ñoo ngi fii tey ci barab bi ni ko sëriñ Saliou Niang waxe léegi fii di kër sëriñ Touba boo xamante ni moo ko sanc nekk fii itam ab diir bu yàgg door fee bàyyi ko dem ci tukkeem bu rëy bii nga xamante ni fa tabaarakallaa lu nu am ci lañ ko amee lu nu nit di ñeeye ca lañ ko jële nu ñu mel ba tax kenn ku nekk dinu xemem loolu moo ko waral kër gi nag Daarul Xuddoos la tudd moom la ko borom tudde Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada noonu la ko borom tudde mi ngi ko sanc itam ginnaaw bu mu sancee barab bee nga xamante ni moom la doon wër muy Tuuba ci diir bu yàgg ba mu bind wax sax ni allahuma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaan fa bannaytu fiha daarayni wa sammaytuha daaru salaamin wa tuuba la jëkk a sanc ginnaaw bu mu jógee daaru salaam ci 1888 la sanc tuuba muy fee jumaa ji nekk fee mu tëdd tey waccal ilaahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad teg ca ñaari at 1890 mu sañ ci kër gi tudde ko Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada bari fi ay jataay lool nag yoo xamante ni fii la koy defe doonutoon it kër goo xamante ni kër gu ñëpp di farakante la këru wéetaay la ko defoon moo taxoon sax mag ñi tuddee ko kër yàlla mu dëkk ci kër googi
ci 1890 wéetaayam yu bare fii la koy doon def xalawaat yu bare bari fii ci biir kër gi la ko doon defe kër gi am taarix bu mag ci yoon wi ndax barab bu Sëñ Tuubaa taamul boppam sanc ko ku ne xam na ni du barab boo xamante ni mook barab yëpp yam déedéet damay wax ni barab bu am réseau la ci ko dégg fi may waxe mu doon itam barab boo xamante ni daf koo defoon rek ngir jaamu yàlla moo taxoon mag ñi tudde ko kër yàlla ndax ñaari kum woowut doo fi ñëw wala nga am yitte ci moom mu jox la fi rendez-vous ngeen war fee daje te doon woon sax kërug dajewukaay waaye kërug weetaay rek la woon ngir jaamu yàlla li kër gi di rëy moom rek moo féete woon du kër gum dëkkaloon ay nit ñu nekk fi néeg bi nga xamante ni moo ne ci biir mooy bayti taarix wuute na ci nag ci nettalin ñenn ñi ni baytul maamuur la ñenn ñi ni baytul xalwa la waaye daal en tout cas ay xalawaatam fi la ko daan def ab néega nga ci gannaaw itam boo xam ne néegu boppam moo woon boo xam ne néegu biir la ci biir néeg bi bagaas yi na nag la daan dugge xalwa dugguloo na fi xalwa sëriñ Daaru Xasan Njaay weer ak fukki fan ba mu génnee mu dugal boppam te lam ko doon yërloo itam mel na ni gis na ci lu ko satisfaire loo xamante ni nam ko fooge woon gis na ci lu kawe njortam te mooy yoonu géej gi rek yoon wi nag du lu jekki-jekki dal ci kaw sëñ bi yàgg na koo wàcc mooy wa asharal xidmata ama jaysasin wal xal bu atmaro ama assasine ci assasine la tàmbali ba muy taxawal yoon wi rek la tàmbali xam ni li mu bëgg faw mu génn ndax ba muy misaal boppam dañi dafa mel ni ku nekk ci réew moo xam ne dañoo xiif amuñu dara luñ lekk nga ràbb sa sàq yu bees tàq yu bari lool nit ñëpp ñëw ak seeni bagage tëdd ca taatu sàq yi ni borom sàq mi moom bu ubbee xiif dana fi jóge te sàq yi fekk dara nekk ku ci te nee na booba nag yoruma dara du solution faw rek mu laxasaayu loolu moo taxoon barab bii mu daan fii def weetaayam yooyu yi ginnaaw boo xamante ni sëriñ Xasan Njaay génn na ca xalwatu ba la dugal boppam gisit yoon wi xam ni yoon wu mënta ñàkk la waaye woo bari njariñ la te da ngay dégg si Musaa Ka ni budul ko woon ak demam gi billaahi kon ñëpp dem nii ren kon yoon wu am njariñ la woo xamante ni mënutoon a ñàkk fii itam doon barab boo xamante ni bari na lool ay jagle ndax mag ñi dañ daan wax ni kër Sëñ Tuubaa gu ne am nag jagle ndax boo fa demee te teewlu ak pas-pas boo jéggaloo suñu borom jéggal la mu ni kër gi nag moo ne maa ngi koy siyaare ji te ànd ak pas-pas bala nga ñëw suñu borom jéggal la sëriñ bi it daana wax ni mooy këram gi nga xamante iblis musu feet ak tànkam kon barab la boo xamante ni barab bu mat a bàyyi xel la ñu gis ni itam ni gannaawam la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha sanc féete fi ndax sëriñ bi nag ginnaaw bu mu fi jógee dem ci liggéeyu géej gi kër yu bari daa ràpp moom lay wax ni xusóori ya xalat wal ahlu anni tafarraxat li matxi lasi xanul madihu xasiru samay njënni wéet na mooy samay kër tasaare nañ samay taalu jàng fay nañ tàggale nañ ma ak sama njaboot waaye dara waralu ko nag lu dul ràbbal bu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax néeg boobu yi bi sëñ bi mu yeesalaatee kër gi moom itam foofu néeg nekkoon xam na ko mu delloowaat néeg ba kees gi ni mu mel rek noonu la meloon bi fi sëñ bi nekk miir bi rek ci ron bi dolli ko waat ak xëy na ni mu méngoo ak jamono waaye bunt yi nii mu ubbi ko woon ak nii mu defee bunt nga xam ne fenn fu ci nekk ne noonu yi rek la defoon
benn bunt rek lañ ci sàkk muy bunt bee féete soow jëm ci fa ñuy wax Dakar ga te loolu ñàkk xamuk nit ñi ormay kër gi ak dugg ak génn bu bari bi moo taxoon kilifa yi ni nañ ko sàkk ndax foofa itam ay gaay nga fa yoo xamante ni nii ci ñun lañ bokk waaye bokkunu nunu suñ borom binde ndax sëriñ bi nee na bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu ñenn ca ñooña nag ñoom la dalal ca barab boobee moo tax barab boobee doon barab bu ni waggar kër la daal goo xamante ni nii bari na ay mbóot lool sëriñ Abdul Ahad daan wax ni ñëw Tuuba ba delluwaat te demoo bayti moo nga jubum néeg muri rido ba wàññi ko ñooyam barab la boo xamante ni ni doomi sëñ Tuuba yëpp xam nañ li barab bi doon ci sëñ bi xam nañ itam wàccuwaay bi mu am ci yoon wi ci biir néeg boobu itam ci la bagage yi nekk muy bagage yi nga xamante ne ni moom la sëñ bi yóbbu woon ca liggéeyu géej ga ak yeneen bagage yoo xam ne moom la yoroon doon ko liggéeyee ci néeg boobu itam ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha dëkkaale ji ak boroomam foofii la wàcc ab liggéey mu mel ne barab la boo xamante ni daal mat naa bàyyi xel bu baax a baax kër gi itam dafa yaatu woon ndax da ëmboon penc mi ak jàkka ji ci jàkka ji la daan jullee ci néeg bi lay duggee xalwa jàkka ji ci lay jullee waxtu yu juróom sëñ Mbàkke Madina moo ko yeesalaat moo tax ñu naan jàkkay sëñ Mbàkke Madina ku ñuy wax sëñ Daaru Touré nag nee na laaj naa sëñ Mbàkke Madina ni ko jàkka ji nee nañ bis bi set sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon sëñ Mbàkke Madina ni ko ëpp na ko waaye waxu ko nag ñaata yoon la fi ñëw ñaan ma it fekk naa ko fii ni ko jàkka ji sonn nga ci ba mu mel nii mu mel waaye mag ñi nangu ñoo julli ci taatu garab yi rek la ñuy jullee mu ne ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana jarut bañ a jullee yooyu yëpp rek dafay tegtale may yu yaatu yi nga xamante ni nii suñ borom may na ko sëñ Tuubaa te mooy tabaarakal lasi bi yadihil mulk wa ala kulli shay'in qadir kon diirub 1890 ba 1895 sëñ bi li ëpp ci ab jataayam fii la nekk sancu doon kër gi rek nag moo sanc kër sëñ Suhaybu tudde ko Daaru Rahman sanc kër sëñ Basiiru tudde ko Daarul Minnan gani naar yi nga xamante ni ñoo ko daan seet muy surafa yeeg yooyu daw leen dalal ci kër gi kër sëñ Suhaybu la leen daan yóbbu bu ko defee ñeneen yi itam ci nit yi nguur yi nga xamante ni dañoo sànni nguur dëkkmal suñ borom nga xam ne faaw da nga leen di yor yorin woo xamante ni nii dana tax lañ yoroon démb duñ ko xeemeem moo tax sëriñ bi daal leen yóbbu Daarul Minnan di jëflante ñoom ay teraanga bañ fàtte lañ ne woon démb muy Daarul Minnan waaye fii moom kër la koo xamante ni moom suñ borom rek la ko jagleeloon du fi gisee jaamu yàlla rek la fi def ak ay xalawaatam ak xëy na ñenn ci mag ñi nga xamante ni da leen fee soxla ngir def loo leen dara diggam ak boromam mu mel ne sëriñ Xasan Njaay ca mujj koor ga ca koor ga nag kooruk bay sa sin nga mi 1312 la dugg xalwa ci jàkk ji di Daarul Xuddoos bu ko defee xam naa bu ñu àggee ci jàkk ja danañ mottali li ci des incha allah. moo tax man la ko. ok jërëjëf mbokk yi kon ñu ngi nu nekk fii ci Daaru Xuddoos yaakaar naa sëñ Ahmadou xamee leen nañu kër gi sëñ bi nag moom moo fi nekk fii nu toll di wattu barab bi ak di fi toog di jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi wax na leen ne leen kër gi fi la sëñ Modou Moustapha wàcce liggéey kër gi fi la sëñ Modou Moustapha moo ko yeesalaat ba def ko wax na kër gi rëy gi mu rëyoon nga xam ne tëli bële ca penku jumaa ja fa la kër gi yemoon jàkka ji ci biir kër gi la nekkoon ci digg bi kër gi nekkoon kër goo xamante ni mu ko sëñ Amadou waxate mag ñi dañ ko daan tudde kër yàlla ndax du fi woo kenn kum du jëflanteel wala kenn koo xamante ni kii la ku fiy dëkk wala ku fiy nekk naar yi mu ngi leen doon dalal fële kon loolu sëñ Amadou leer ñu ànd nag fi nga xam ne fi la contrat géej gi tàmbalee nag muy ci jàkka jële foofu la ñu jëm ànd ak sëñ Ahmadou Ndiaye mu leeral leen ko waa Tanime TV ñu ngi leen di sant topp leen ñu dem ci jàkka yi jee nga xam ne fa la sëriñ bi signé contrat géej gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu واجهتني على العلي في رقابي Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanime TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV